yàlla suñu borom li mu defal yonent bi bokk na ci maamam yépp kenn ku ci nekk mën nga fanaan ci mbiram ba bët set kenn ku ci nekk waaye terewul it gis nga fi mu ko jaarale ci wàllu fitna ci wàllu lu nekk waaw te it mag ñépp dañ ci summil chapeau imam Bousiri ndax ñoom ñépp jàpp nañ ni burdatul madih du kese kese ruuxul qudus dugg na ci li ciy bërëw mooy jéem na ko defaat ba tàyyi mënu ko ñi ci desit roy nañ ko ci ba tàyyi kenn mënu ko wante ni ñu ko soppe ndax yonent bi noonu la ko yenn jullit bañe ndax yonent bi lu mu dajul ci kaw suuf amul moom mu am Bousiri xam nga amoon na ñaari jàngoro benn jàngoro bi xamul sax lu mu doon ci biir mettit walla wéye burdatul madih yàlla saafara ko loolu am na ñu ci bind téere saaga ko te jullit lañ Cheikh sama turandoo dafa yërëm Bousiri ba moo tax mu def irshadaat dafa ko ñaanal ba dangaa jaaxle ndax ba léegi bërki démb laa jot téere bu ñu def ci moom saaga ko te ay état ñooy génne xaalis di ko neexle pour loolu lu tax parce que ca cosaan seen famille daf daan wujjante ak famille yu yonent bi te li imam Bousiri wax yonent bi nag ëpp na ñu ni nag duñ ko bàyyi ba àddunay tukki ku des ci ñoom rekk loo am ci alal di nga ko joxe pour ñu bind saaga Bousiri pour wax la ni ku noppalu ya noppalu waaw waaye goru yàlla yi kenn du ci noppalu mënul nekk waaw moom itam ku soxoroon la nag bu xasee fa yu benn yoon yàqu nga ba faw waaw noonu la meloon boole kook fayda jaar ñàkk fayda ja boole kook fayda jaar ñàkk fayda ja ndax fayda bu jurul ñàkk fayda des na waaw daa fayda bu jurul ñàkk fayda booba des na moo tax ña ko daan xëllamtoo bu solee jubbaam ba agsi ci seen wet daldi summi jubba ba lal ko toog ca du àbb sax toogukaay am ci ku koy tooñ ni ko kisaa un am bisaat ni ko kisaa un am bisaat mu ni ko kisaat
mu ne ko kisaat loolu la ñuy tudde naxt waaw moom la ñuy tudde naxt ci seen bayaan cosaanam nag mooy sculpture mooy sculpture ne sculpteur di yeewoo ba defar ba dugalante ba yépp baax am na ñu ko man ci bind waaw am na ñoo xam ni seen mbind sculpture la waaw te moom ca la bokk banaatul wahma wa banaatul xiyaal Sëriñ Babacar Si moo ko waxoon radiallahu taala anhu nee na ki mane loxo ak ki mane xel waaw nee na ku ci ne xikma jàmbur nga amee te mooy yàlla kii bind woy kii def musique kii def sculpture kii def peinture ñoom ñépp bu fekkee dafa dellu ci yàlla banaatul xeyal la bu fekkee dafa dellu ci seytaane banaatul wahma la waaw fa la rubbama samati alxaqiqatu bimtitaayi xeyaali wante wahma baaxul waaw waaw